di sakku ci yéen ñaan di leen ñaanal daje bi yéen ñaan li ci borom jigéen lépp ñu defal ñu ko képp ku ci teew képp ku am yéene te mënu laa teew képp ku ci yoble suñu borom boole la ko bis bu tedd la mu ngi mel ne ci ba ci baykat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne ala inna li rabbikum fi ayyaami dahrikum nafaxaatin ala fata'arradu laha seen borom day am na ci bisi seen jamono yi ay kabe yu muy kabe di fokk di joxe di tibb di sànni ni leen fexe ba kaasanu ca ngëneel la leen joxe bis yooyu di bis yi suñu borom sànn loo ci jëf ñu ful ko ful bu ëpp boo jëfee jëf loolu ci beneen bis yi leen nii ci la bokk ndax alquran mooy li gën a rëy te gën a fonk ko suñu borom ci li ñu teg ci kaw suuf ndax melaw suñu borom la du luy jënd xam ngeen ci sa al imaamu Ahmad ibnu Hanbal ci biñ ko bëggee wax loo ci forcé ne ko naan alquran bindeef la li ñu bind la te ulama yëpp xam ne alquran bi bindeef melaw la ci melaw suñu borom tabaraka wa taala lam taqtarim bi zamanin wa hiya tuxbiruna an il maadi an aadin wa an iram alquran lëkkul ak jamono ndax moo jiitu jamono suñu borom a bind jamono bind bërëb te buñ bindagul dara alquran la ci war suñu borom ñu ngi koy faral di waxee amul jamono amul bërëb nekkul ci jamono nekkul ci bërëb meloom yëpp amu ci nan la melo yi kooku ci nekk naka jekk la ci nekkoon alquran di saafara ragg xoli mbindeef yëpp ragg dëng alquran koy saafara ragg sàggan ragg fàtte sa borom ragg sori ko ragg wan ko gannaaw jublu adduna lépp alquran mooy saafara وقال صلى الله عليه وسلم كن عالما او متعلما او مقتنعا او محبا منه ولا تكن الخامسه فتهلكه nekkal di borom xam-xam wala nga nekk di nit koo xam ne boppam lay sax da ngay sàkk xam-xam sàkk xam-xam nag façon yu nekk la mën a dikkee déglu wax jàpp ko sàkk xam-xam la nga dégg ci ko ci ci toog di ko wax wala nga dégg ko ci rajo wala télévision wala jumtuwaay bu mën a doon wala mën a ko xam kon boo nekkul di aju xam nekkal di aju sàkk xam-xam nga yem sa xam aw mustani an wala ngay koo xam ne bu ñuy wax xam-xam nga déglu wax ci lépp saatam sa xol di déglu li ñuy wax boo ko mënul defee aw kun muhibban wala nga nekk koo xam ne sopp nga ñuy jàng ak ñuy jàngale ak ñuy xam ak ñuy déglu dafa ëllëg ak bëri tuuti ne kun aaliman aw mutaalliman aw mustani an aw kun muhibban di zay jàng nag alquran ci la dale yem ci alquran mooy barke adduna ak àllaaxira moo téye suuf ak asamaan ndëf alquran moo téye itam bindu doomu aadama mboolem aspect ba mu ci bindu aadama alquran indi na saafara rab da ko mën a am ak la ko mën a yàq xam ne la ko mën a defal gannaaw dañu ne suñu borom dañu yëkkati musiba jëmee ko ci réew benn xale bu ndaw bu ñu dalal alxuraan mu jàng ne baax ci ñun rek suñu borom wala bët musiba moomu dañ koo teg réew moomu ngir barke xale boobu di jàng alxuraan kon lu ma ay junni dongo di jàng alxuraan suñu nekk taxaw sa barke la mën na fippi bàkkaar yëpp mën na jox nit jafe goo xam ne leneen dootu ko mën a dindi ci kaw yéeneen di sell شاعر لقد حقق أن يهدى إليه كرامة بتعليم حرف واحد من 1000 درهم يلنا كل عمل يلنا حرف غير دور دجل على النح بأم جني درم كبنت ندرم كلون بكيمة دجل كل عمل يلنا حرف واو كل أما أنصله صلى الله عليه وسلم خير من تعلم القرآن وعلمه في بنتين mooy ci jàng alquran ba xam ko di ko xam ne kon bu fekkente ne dañu ne alquran moom da koy saafara lépp te dara desul mooy saafara xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam aw kama qaala alayhi salaatu wa salaam
sama xeet yi dina dina ci jàmm ak yiw ak yoonu nit ci ñu ngi jàng alquran kon bu ñu ko bàyyee leneen mën na am sallallahu alayhi wa sallam ngir wane màgg xam ak nit a xam saa ñu ko wàcc ci moom ko xalaat bismi rabbika alladi xalaq jàngal waaye ci sa turu borom boo jàngee ci sa turu borom ne li nga jàng lépp day jënd ci ngir yàlla boo jàngee ngir xam-xam rek ngay am boo jàngee itam ngir barke rek ngay am boo jàngee ngir mën a xam adduna not ko xam xawaat yi maanaam reegal yi nga xam ne moo régir suuf si ak dund bi xam ko ba mën a caa jëriñ mën a def iktisaas maanaam mën a def ay découverte yoo xam ne day jëriñ nit ñi ba nga jóge ci lu yàgg muy jël nit ñi loola la ci am bu fekkee gisuloo ko ngir yàlla loola rek la ci am ñu dilee ci tur rek la ci am bu fekkee da nga koo defoon ngir yàlla la day daal di fekk ak sadaqatu jaariya nit bu deewee jëfam yi ñuy na la ñuy bind di jëf di ko fekk sa bàmmeelam ba faaw noonu lay daal di mel sallallahu alayhi wa sallam ba tey gannaaw loolu bi ñu xaree Badar ba nag dàq yéefar yi jaam yi ñu jàppoon ci amul loo jotoo daf naan la nga jàngal ci doomu jullit yi ci nit dañu fekk ibbi xam ne kon jàng mën a bind rek mën a lire nga am solo la ci lislaam kon alquran gannaaw mooy bind ak jëm alquran ñaaxe na baxaay ci nañuy settantal aayaan te xam-xam yi ci nekk kenn xamul ñu koy te ci nit ki xolam na ngi set ci mu ngi am xol bu set di bëgg yàlla duggoole nit ci alquran ndax daf koy gën a dégg di ko gën a xam di ko gën a set dafa alquran ne كأي من هذه السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون برنا ساوي في الباب واخا ne dañ leen koy romb ndey joor ak càmmoñ ci kaw suuf ak ci asamaan ci biir ci waaru te waaru li koy indi waaru rek ngay sama bu kese ndax bu ñu demee ba ne toog sa béréb di xalaat li ci sa kanam tey jaar te li nga yàlla téyel ak ñeneen ñi nga xam ne jërum leen te suñu borom xañ leen ko jox la ñaari bët am ñu ko xañ jox la ñaari tànk am ñu ko xañ jox la looy xañee wala looy reere am ñu ko xañ may la yër yaram am ñu ko xañ ngay toog di xalaat yooyu mooy tax nga gën a sant suñu borom ci loolu sa ragal yàlla di gën a màgg ndax ragal yàlla mu ngi mel ne jur boo yor di ko xon di ko yaxal di ko sang di ko toppatoo day gën a màgg di gën a dund loolu la ngëm jiitam di gën a dëgëre ba nga xam ne nit ki suñu toll day yëg suñu borom yëg goo xam ne day mel ni di jàlloog moom bu ko defee ci yëg googu la koy teree lépp li ñu tere day nit di bëgg xolam ak ci ram dootu bëgg loolu daf koy séexli ndax sell bi nga xam ne moom la xolam sell ndax tafakkur boobu dañu wax xam ne tafakkuru saa yi xayrul min ibadati sanati xalaat benn jamono rek moo gën jaamu biiru jamono ñu ne moo gën jaamu ak alquran daañu ko yëkkati bi daañu ko nangu ji ci dënn doomu aadama yi loolu mu doon lu dul duñ fekk ñu xamoon ñu rocc ko ci ñoom nag mën nañoo sàggan ba fàtte waaye ñu ngi ko yëkkati see Sidina Jibril alayhi salaam dana dellu ci adduna bi foofu ngir jël ci alquran li koy waral moo di ñi ko xamoon dañuy dee kenn du ko jàng ba mokkal ko parce que alquran des ci biir téere yi waaye du nekk ci dënn doomu aadama yi te loolu amul nag musiba mu mag ñi téere ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digee te di ñaan nit ci ba mu ci nekkee ba léegi te dindi ñu alquran musiba moomu digee waxoon naa sànq na xale bu ndaw di jàng daa ci ñun rek danga tax suñu borom wëlbati musiba moomu waroon na ko jëm réew kon li ay kaar bi kubra nit la mu gën réeréer yi balay ñëw rek nit ñi waxee ci alquran fardu kifaaya la waaye fardu kifaaya boo xam ne dafay taxawaayu lépp bu fekkee ne nag doomu aadama ñaar koy jëriñ al ilmi wal amali xam ak jëfe ndax bala ngay mën a jëfe da ngay xam nga xam fii may jëree jëf boo ko teewloo nañu def ci xol jëriñ la ak ban tuyaaba la lay jox ak nan la lay maye ak nit te loolu yaa ngi koy xame ci tafakkur boobu day li wax méditation ci tubaab xalaat la ñu ngay xalaat bu boo demee ba sa xol commencé leer commencé set jaamu yàlla boo def da nga dal di xam lu mu la jëriñee ak lu mu la jëriñee nga dal di xam di gën ci yow ndax nit ñëpp bokk ñu ubbil ci jaamu yàlla yëpp dafa amoon benn suuf yi di bind imam Malik ne ko yow Malik ñu anas ñu ngi la lalal lal yu nooy
teg ci ay drap du soie nga amee ay bax la yu rafet ak ci ñaari góor di ko war nga amee ay jaan yoo xam ne nit ñi ñoom lañu yoo xam ne dañu leen sàpp ñu nekk ci sa service nit ñi di jóge ci dem ngaa seen réew di la ziyaare si di la laaj ay masala nga di leen ubbee loolu dañ lu baax a baax la ndax dundal diine la xam ne diine la waaye bu fekkoon ne da ngaa wëcc ci adduna ak lépp ñu koy xeeñ dugg ci àll bi ñëw ba man nekk ci kaw dëkk yi di xiif di mar di dund ci xobu garab yi di naan ci suuf yi ak déeg yi di jaamu sa borom dara da nga def sa diggante sa borom mooy gën imam Malik tontu ko ne ko dégg naa li nga wax maa ngi lay gërëm di nga sant ci laa diine di nga ma laa diine li nga wax am na solo lool waaye nag bul jàpp ne mukk loolu nga nekk moo gën lii ma nekk ndax suñu borom dafa séddalee li ñu séddalee wërsëg yi noonu la séddalee jaamu yàlla yi am na ñoo xam ne ubbil nañ leen jaamu yàlla ci julli waaye ubbil ñu leen dafa ñu leen ci dafa ñu leen ko ci koor dafa ñu leen ko ci jihaad ak ñoo xam ne ci wesaare xam-xam rek lañ leen ko defee waaye li ma nekk bu ma ko bàyyi woon am na ñu yàlla man ñëpp diine réer parce que ñun ñëpp ñu am bàkkaar te yow li nga nekk am na ay sàrt xaw ma nag matal nga sàrt wala déet ndax bala ngay mën a def islailement maanaam dara ci sa àll la ci nit ñi la fekk ne ñu sama maanaam société bi aajo woon nga ngay koo xam ne da ngaa war a jàngale wala nga war a faj ñu feebar di docteur wala ngay koo xam ne da nga war a jiite ji ko amul jëne yi maanaam bu fekkee ne te itam dëgg bi ngay dëgg nit ñi di rëy tax te itam dana la jëriñ ay xalaat yu rafet dana la jëriñ ak jaamu yàlla bu fekkee ne matal nga sart yooyu kon al ujlatu maanaam seulement dana jaadu ci yow dana dagan waaye boo ko matalul kat yooyu yëpp dara du ci dagan ñu ne nag jëf yi li ci gën ñu ne gis bi gën ci jëf yi mooy gis bi ëpp ci njëriñ borom xam-xam boo xam jàngal ay ñoo jàngal ñeneen ñoo jàngal ñu jàngale wala ñu di jëfee lañ jàngale xam ne jëf yooyu daf koy fekk ci loolu laa dund loolu mooy nit ci yàlla boo koy bëggloo yàlla boo koy ragalloo dëgg ragal yàlla loolu ñu ne jëf ji nga xam ne nit ci togg na ko boppam te mu naqari ci bakkanam mooy jëf ji gën ci jëf yi kon ñun maa la gis kan une saati li sax ci baxira nit ci aji nañ ñu ngi def loolu yàlla ko ci koo xam ne yàlla mu def ko kooku nga xam ne dafa nay nit ci benn dërëm noonu la diise ci moom joxe alal moo ëpp doole ci moom ñaati la julli wala ñaati la koor wala leneen ñu def ñi ko ci nga xam ne itam nag dafa am loo xam ne lii lu tiis ci bakkanam la mooy ñu tooñ ko bale tuus te tiis ko mu bale yooyu mu ëpp doole ci moom julli gannaaw farata yi ëpp doole ci moom koor gannaaw farata yi naka noonu itam lépp loo xam ne lii dafa tiis ci bakkan nit ci muy àdduna bëgg na yëkkati nga ci wàcc ci suuf wala ñu jox la dara de nga bañ wala nga mën koo wut mën koo am dugg la ko yooyu yëpp nga xam ne ci ñeent ñoom ñuy wax nafsoog seytaan ak xawaat dunya ñoo ci xiir bi ñu bëgg koo xalaat bu ci nekk boo ko seetee mu naqari ci sa bakkan nga gis ko gis bi am solo nga gis bi am tuyaaba lu bari tuyaaba joo xam ne dana tax dana la tàggat ci nag sa bakkan ndax bakkan mooy li yàlla mooy yàlla bi yàlla gën a bañ bi ñuy jaamu ci lu dul yàlla maanaam sa mooy sa noon bi gën a aay ci yow daa addu li ko nag gën a ci bay nga jël bay ko yaakaar naa ne mu ngi ñaar gannaaw programme bi dafa xat mën na ñoo rek ci dem ci programme bi ma taxaw ni waxaat boobu benn minute وأما من خاف مقام ربه ونهى عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. kon dañoo bakkan seytaane daf lay ci digal ci loo xam ne amuloo ko bànneex amuloo ko xalal غير المغضوب عليهم ولا الضالين